auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. suñuy yëkkati suñuy kàddu dañ koy yëkkati ci ndigal moo tax waaye kon kàddu gi mën a ñàkk ndax taalibe sëñ ca soññi moroom moom taalibeem wala boog sañu ko jox ndigal waaye sañ na ko soññ moom ñuy jottali loo ndigal ñu di leen ko yegge te di ko ànd ak yéen te di ko jëfe li ñuy wax nag wax dafa jafe rawatina nag nga toog ci sa kanamuy kilifa waaye su fekkee ni li ngay wax ci ndigal la mën naa am yàlla suturaal la ca ba lañ la ca digal nga mën kaa wax luñ ci jariñoo. sëriñ bi nee na genn kàddu la muy ak cant waaye nag cant gi mën nañ koo séddale ndax tey ku xool xam ni kër Sëriñ Abdou Lahad fi daje te bu sa kër Sëriñ Abdou Lahad daje dafa mel ni rek kilifa soxla te bu kilifa gi soxlaa ka ca bopp ba ca ka ca gën a tuut tànk ñëpp seen yitte jenn lay doon te loolu liggéey bi wane na ko ndax ku xool njaboot gi ñu jàkkaar lool muy Sëriñ Abdou Lahad mii ak pas-pas bi ci Sëriñ Moustapha am ci woote bi ak ci liggéey bi ak taxawaay bi mu ci am ndax du taxawaayu kese dafa soññee ba noppi jëf teraanga loo xam ne digganteem ak sëñ bi la ko def teraanga jooju sëñ bi tegaat ko ci loxol fédération bi loolu rek doyoon na sëkk ndax ni ko sëriñ Sidi sañ a liggéeyloo noonu la ko sañ a liggéeyloo ndax nee na ñun ñëpp nañu maase xam ni moom amul benn yitte bu dul nekk taalibe Sëriñ Abdou Lahad ndax ci la ko Sëriñ Abdou Lahad nàmpatal te fasu ci yéene a jóg itam te lu mu amit ci taalibe googu la ko am. mu mel ni bi nga xamee ni ndigal li jib na mboolem ku mu bokkal kër Sëriñ Abdou Lahad jëfe nga ni Sëriñ Moustapha jëfe dikk taxaw ci liggéey bi na nga ci war a taxawe kon nee na mu ngi leen di xamal ni mboolem koo xam ne lu ko neex na la lu mu bëgg nga ko nga ñaanal ko ñooñu mu bokkal Sëriñ Abdou Lahad yàlla bàyyi leen fi bàyyee leen seen sago ba lu ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad yàlla àggaleel leen ko. leneen li ci des nag mooy sunu digganteeg ak yéen ak moom la nee na yàlla da leen a booleeg moom muy seen buntu ci Sëriñ Touba sañu leen a liggéey loolu lu génn Sëriñ Touba ci la leen di woo ci la leen di soññ ci la leen di xiir mu mel ni nag liggéey yi muy liggéeyal Sëriñ Touba liggéey bu ko ci gën a ñor bi amul te mel na ni saa yu duggee ci seenum nopp seeni taxawaay ak seeni yitte du weesu lu dul fas yéene jëfe ndigal li ni ko sëriñ sii di bëggee def ci seen kéemtalaay kàttan def ci it seenu ñaq mu xamal leen ni leen ñaq wu ngeen ci def ak seen jëf jooju yi ngeen ci def Sëriñ Abdou Lahad mi ngeen ko defal dafa ñemewul bor dafa am fay ndax Sëriñ Tuubaa da koo fay te la ko Sëriñ Tuubaa di fay seen wàll nga ca ndax jëmm la joo xam ne kenn ku ci nekk dégg na baat bi ñu koy waxal muy am naa ci moom yaakaar ji Sëriñ Abdou Lahad waxoon waaye yaakaar jooju kenn nattabliwul ni mboolem ku ko yaakaar génnoo ci ngi leen di xamal ni seen jëf seen pasteef seen taxawaay gis na ko te seeral na ko Sëriñ Abdou Lahad kon nag yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla sàmm nee na itam mi ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorlu te gën a sax ci njub léegi naa sax ñu naan dañuy ñaan man gëmuma ñaan man li ma gëm mooy pas-pas pas-pas rek kenn ku ci nekk li nga am ci pas-pas nga koy amee kuy wut dara te amoo ko rek xoolaatal sa pas-pas Sëriñ Tuubaa pas-pas a ci may dara Sëriñ Tuubaa bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne bari na góor yàlla yu ko jiitu waaye li mu am pas-pas bu dogu moo ko ko may bu ñu nax suñu bopp kaw ak biir bokkul ku natt sa bopp xam nga sa biir sëriñ bi nag bu fekkee dañ ko jox suñu bopp am lu ñu téye ci suñu biir naxuñu ko suñu bopp la ñu nax
waaye kenn ku ci nekk boo nattee sa bopp ba xam fi nga toll sëñ bi di nga xam fi la sëñ bi toll loolu ab dénkaane la sama diggante ak yéen tàllal li loxo yóbbul dara ñaan ngeen ba sonn tàllal ngeen si ne loxo fenn fu ci nekk moo xam seenam ji la moo xam pël yi la moo xam sunguf la moo xam ren la waaye dara du sotti yàllaay sottal de te li muy sottal lépp teg na ko ci loxol Sëriñ Tuubaa kon nañu xool ni ñuy sàkkoo ak ni ñuy wute suñ xoolaatee suñ bopp bu baax xam ne Sëriñ Tuubaa rek la ñu am moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg njabootam gi it ñoo fi nekk kenn ku ci nekk am na foo xam ne fa la lay fa yàlla féetale soo ko jàppee na nga ko war a jàppe warmaal ña ca des wóor na ni ma la ngay sàkku danga ko am kon yàlla nu yàlla xiir ci loolu yàlla nu yàlla saxal ci loolu yàlla nu yàlla def ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa yu Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe mbooloo mu bare mbooloo mu tuuti amul solo li am solo rek mooy pas-pas ndax lii pas-pas ko ko def mënoon nañoo woo adduna sépp ñu dikk toog fi waaye jëf da yàllay fay waxi kese du jëf dara buñ fi nekkoon ci suba ba négé ne di wax di conférence du jëriñ tus buñ fi jógee suuf kese fi des waaye ku fi dikk gis suñ jëf te ku ci ñàkk ku ne sa ñàkk boobu du nil addina du neel alaxira sëriñ bi nag mi ngi sant ñëpp rawatina njabootu boppam gi nga xam ne kenn ku ci nekk gis na seenu taxawaay ci liggéey bi ñoom ñëpp ci kaw ba ci suuf kenn manqué wu ci waaye pas-pas a tax ba ñu amee si la ñuy fas ba fas ko ba noppi it teguñ ci dara dañoo daal di dem ndax xam nañ ni lii ñuy wax nii ñooñu ko gën a xam te xam nañ ni ñuy jëriñoo ci sëñ bi te it kenn ku ci ne yaa nga ci yoon wax kon nag ñuy gën a góorgóorlu bu baax di gën a soñu bopp di leen gën a soññ rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen ay yaakaari kër gi tañ sañoo wax ak yéen dox sëñ bi doxale suñu diggante ak yéen ci wàllu kàddu ak jottalante kon ñu ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu bu baax gën a sàmmal seen taalibe bu baax gën a it boole seen bopp ndax booloo rek mooy lépp ay nit lu ñu bu ñu àndee te booloo bokk pas-pas di yëkkateendoo di tegandoo doo luñ bëgg rek danañ ko am te yéen ñëpp ñu ngi leen di digal ngeen ñaanal suñu kilifa gii fi nekk muy Serigne Sidy ak Cheikh Moustapha yàlla yàggal leen fi ba li ñu bëgg a liggéeyal seen maam ñu liggéey ko te seeni rakk fekk ko seeni taalibe fekk ko yàlla yi defal ñu xéewal goo xam ne itam xiir ñu ci Serigne Touba bu ñu mën cee def suñu lépp yamale ci suñu lépp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikhouna wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf marché tàllal mi nangu ñaan amin allahumma amin makki amin